Demba Sambani Mokhtar Samba Demba Ali Mokhtar Seydou Boubou Niang kodo suba ko jonguro nange hore Alhaji Umar Jole Makay Madina Alhaji Dogi Safa Dogi Marwa leen di nuyu kenn ku nekk suram ak santam ñu ngi rafetlu bu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com ni ñu ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñu ngi ci wéyandi tey mbokk yi ñu ngi ci am mbégte bu baax dara ci Cheikh Sidy Ndiaye Cheikh Sidy Ndiaye nag doomu Jolof la moom diplomate la nekk ci retraite ñaari at a ngi nii waaye tamit ubbi ab cabinet boo xam ne bi cabinet de consultation la bokk kook ay doomu bitim la ak doomu Sénégal nekk tit moom Cheikh Sidy Ndiaye secrétaire général bu coordination départementale de Linguère bu parti socialiste membre bu bureau national également bu parti socialiste Cheikh Sidy Ndiaye ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la. maa ngi lay nuyu Dame di la gërëm di la sant mënoon naa ñëw Jolof def si émission bi foofu ci biir Jolof yi mais nga ñëw ba fekk si ma fii pour ñu def émission bi sur place fii ci sama bureau maa ngi la ciy gërëm di la sant. bala ñoo tàmbali émission bi nag ma nuyu sunu mbokku Jolof yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm. di nuyu suñu mbokk jolof yi nekk aussi ci bitim réew parce que xaw nañ fa bari te xam nañ aussi jafe-jafe yi ñi jànkoonteeg yooyu ñu ngi leen ci massaw ci coono boobu di rafetlu aussi seen liggéey ak apport bi nga xam ne danañ koy def pour développement wu Jolof loolu yëpp ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ñu ngi nuyu ñëpp daal di gërëm ñëpp di sant ñëpp. d'accord Cheikh Sidy Ndiaye yow itam ñu ngi lay gërëm di la sant baax ndax kenn ku ne xam ne diplomate ab liggéeyam moom daanaka day bëri ba nga xam ne bii xëy na lu mu la ci may lu ne rek santal alors Cheikh Sidy Ndiaye ñi ñu déglu ci diwaan bu Jolof xëy na mag ñu bëri moom xam nañ la mais xëy na suñu génération bi suñu maas gi xëy na dañuy dégg ñuy wax rek loo ñu si doon dolli tey ci biir Jolof ñi ñuy déglu gën ñoo xam ci diaspora bi. waaw man doomu Jolof la maa ngi dëkk Daara ku nekk xam na Sidi Albouri parce que mooy sama papa. ku Sidi Albouri jur mun loo bañ a dëkk feneen fu dul Jolof dëkk fu dul Daara donc fa la màggee jàngee fa ay at mais xam nga Sénégal du toujours benn béréb rek ngay mën a toog di fa jàngee léegi-léeg ñu affecté say waajur wala ñi nga nekkal ci béréb nga topp leen loolu moo tax bi ma jógee Daara ma jànge Tivaouane fa laa gën a yàgg jàng fa lu mat ñeenti at dale fa alxuraan ñu jox ñu aussi sëñ Maodo Sy moom sëñ Abdou Aziz Sy moom ma njëkk a jàngal alxuraan pendant ñetti at ba ni muy amee bourse moom di dem Égypte di jàngi foofu la ñu bàyyi ca déwén sa lañ fa jógee doog a ñëw Dakar jànge fa aussi ci ak imam Baba Touré Sénégal yëpp xam ko waa Dakar yëpp xam ko ci laa fa jóge nag dem Thiès ba ni ma amee nekk fa sama grand frère Bara Sidy Ndiaye nga xam bu yàggul la génn àddina yal na yàlla seral ay yaxam ba ni ma amee baccalauréat laa fa génne ñëw Dakar jànge fii ci école nationale d'administration la série B bi ñuy wax nga xam ne chancelier des affaires étrangères ñoo fay génne bi ma fa jógee ma ñëw tàmbali di liggéey affaires étrangères ba dem Égypte fa lañ ma affecté continuer fa sama jàng ci institut des hautes études diplomatiques bu nga xam ne bii docteur Boutros Ghali bi nekkoon secrétaire général des Nations Unies moo ko fa ubbi dirigé woon ko ba ma fa jógee ma ñibbisiwaat Sénégal parce que diplomatie boo nekkee ci réew boo fa defee ñeenti at wala juróomi at da ngaa war a ñibbisi toogaat affaires étrangères liggéeyaat fa doo ko mën a génnaat ci loolu laa ñëw fii Sénégal liggéeyaat fi doog fi génnaat dem en Arabie Saoudite ba nekk fa adjoint au consul général pendant ay at yu yàgg dellusiwaat Sénégal en l'an 2000 bi ma ñëwee nag damaa demoon continuer waat sama jàng en France ci école nationale d'administration bu Paris nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko chef d'état France yu bëri fa lañ génne donc jot naa def école boobu génn bi ma ñëwee en 2002 ci laa nekk fii ñu jox ma le protocole des affaires étrangères ma nekk adjoint au directeur du protocole ba ma fa jógee aussi ñu yóbbu ma en Suisse fa laa nekk foofa yore woon fa ambassade ba parce que ambassadeur amu fa woon maa fa nekkoon bi ma fa jógee ci laa dem à Corée du Sud nekk fa
ba ni ma ñibbisee ba bi may jël sama retraite. Voilà donc brièvement parcours bi ma def sans compter délégation Sénégal yi nga xam ne jot naa ci bokk ñu dem ci ay réunions yu mag ainsi de suite noonu daal laa ko mën a tënkee pour que nit ñi xam exactement sama jaar-jaar lan la. mais lan moo la neexoon ci wàllu diplomatie yi ci tukki yi nga doon def ndax da nga amoon ko bokk ci yow ku doon yëngatu ci loolu nga xiirtalu ci njàng mi nga xam ne mi xëy na bitim réew nga koy gën a jëfandikoo wàllu diplomatie. loolu moo am dafa mel ne yow day fan am koo wax ak mais à l'époque bi may jàng boobu amaguma sax baccalauréat bay mën a choisir mais am na sama mag effectivement bu nekkoon affaires étrangères fii. doon na am liggéey yu ñu doon liggéeyloo yu jëm ci ay OMVS organisation des Nations Unies am na yu bëri man la ko doon jox ma koy copier di ko bindal bon léeg-léeg aussi mu tàggoo ne mi ngi dem mission fenn affaire boobu xaw ñu yëlam ci xale bu nga xam ne bii amagul ñaar fukki at ma ne kii liggéey bi muy liggéey war na neex loolu donc loolu moom ci gën a orienté ba nga xam ne bi concours bi génnee rek ma ne kii daal dinaa ko essayer seet ba xam naka lay demee loolu moo ma ci dugal daanaka. mais xëy na tamit wax nga fu bëri jaar nga fa Jidda ci Arabie Saoudite xëy na nit ki tamit il faut que parfois ñu koy nangul ci jiigu yi nga xam ne def nga ko doomu Sénégal yu bëri xëy na taxawu nga leen fa ñu bëri également seede nañu ko laata ñuy amal waxtaan wi wax nañ ci loolu d'abord tamit xëy na demoon nga Séoul comme ni nga ko waxee mais Arabie Saoudite tey ak fi nga jaar lan nga ciy fàttali loo xam ne tey neex na la nga defal ko doomu Sénégal. waaw xam nga réew moo dem rek ci àddina bi foo jaar fekk fa ay sénégalais catégorie bu nekk nag nga fay fekk. bi ma ñëwee foofu effectivement fekk naa fa ay jafe-jafe yu xaw a bëri mais yàlla defal ñu sutura ba nga xam ne problème yooyu xale yi doon jànkoonteeg ba tey jii on est en 2016 du pour dara moo koy wax mais saa bu ma fa demee vraiment damay rus sax gis leen parce que dañ lay defal teraanga yu nga xam ne yile yow yaakaar nga ne xëy na loolu sax defaloo leen ko moo tax ñu la koy ji ma fay wala ñu la koy delloo wala ñu la ci montrer benn reconnaissance mais daal yaakaar naa ne. man du ma mën a wax ne lii ak lii laa leen defal parce que lépp lu ma doon def aussi dama ko doon jéem a teg ci yoon bon mais doo mën a comprendre daal ñoom lan moo tax xëy na ouverture bi nga doon am aussi sa bureau di leen recevoir n'importe quelle heure vraiment sama kër sax aussi tëjuma ko woon moo ko daan ubbi heure bu leen neex la ñuy ñëw problème bu ñu am ak lu mu guddi dinaa ci jóg dinaa ci taxaw dinaa ci def sax xëy na lu nga xam ne lii sama réew santuma ko mais daal pour jàppale leen daal yaakaar naa ne am na lu ma ci def en tout cas bi ma fa jógee man ba fay delluwaat laa sentir ne ñii xëy na am na lu ma fa bàyyi. danañ ñëwaat ci loolu ndax en tant que diplomate xëy na bu ñu waxtaan ak yow suñu xel dana dem ci tolluwaayu réew mi ndax gis nañu Sénégal tolluwaay bi nga xam ne bi am na ko ci wàllu diplomatie moo xam Sénégal ak Gambie moo xam Sénégal ak Palestine Israël ci jéego yi nga xam ni jël nañu ko danañ ci gën a waxtaan mais en tant que diplomate lan moo la xiirtaloon également nga ñëw suubu ci li nga xam ne mooy wàllu politique rawatina parti socialiste. waaw parti socialiste bi may nekk diplomate sama xel nekkutoon nekk en tant que fonctionnaire naan damay def politique. parce que dafa xawut a ànd. à l'époque c'était interdit dañ ko teroon wala. non ten terewu ko mais ci wàllu diplomatie ba tey dafa am droit lu ñuy wax droit de réserve. am na yu nga xam ne waroo koo dépasser. am na foo war a teg yem. loolu moo tax jotuma ci woon a sóobu bu baax. duggoon naa ci à l'époque parce que simplement doon nañ jàppale sama benn grand frère bu fa doon yëngatu ci def politique. ñu daan def chaque samedi. mu rassembler ñun ñëpp yóbbuñu ñu ànd ak moom dem mais booba du woon. kan la woon. Bassirou Sidi Ndiaye. moom lañ tuddee stade boobu nekk Daara. donc moom moo ñu doon yóbbu dugal ñu ci loolu mais taxutoon ñu ci dem ak conviction politique wala idéologie bu nga xam ne dañ ko jàpp bëgg ko moo ñu ci doon dugal déedéet parce que boobu ay étudiants la ñu woon ay élèves la ñu woon yooyu soxaluñu woon trop mais par esprit familial moo taxoon ñu doon ànd ak moom di ci dem mais bi nga xamee dem naa nag ba nga xam ne comme période boobu ngay wax bi ma ciy dugg man c'était en l'an 2000 mooy boobu nga xam ne parti socialiste daanu na mënu ma ci woon a ñàkk bañ a dugg. compte tenu des rapports yi ma amoon ak secrétaire général du parti bi le premier secrétaire à l'époque ñu ko doon woowe premier secrétaire muy Ousmane Tanor Dieng on avait des rapports particuliers yu nga xam ne maa ngi ko jëlee ci muy nekk affaires étrangères ñu door a génn école en 1976-78 école nationale d'administration boobu mu lay wax ne foofu laa génnee en série B moom moo ñu yore woon en droit diplomatique dañu ko jàngal donc ça c'était en 76 boobu moom ci waxam xelam nekkul ci yoon wàllu politique ba ni ñu génne ñu ànd nekkandoo fii ci biir affaires étrangères di fi liggéey moom mu nekkoon fii à la division ONU ñu nekkoon à la direction des affaires juridiques et consulaires bon mu nekk suñu mag yu ñu wàccee ci oto bu ñu wàccee di ñibbi sax moo ñu yóbbaale ci otoom su
je me rappelle bien c'était une Fiat 128 ci la ñuy dugg mu ñu yóbbu kenn ku ci nekk këram ainsi de suite rapport yi foofu la tàmbalee ak association bi ñu amoon mu nekkoon l'association des fonctionnaires du cadre des affaires étrangères mu nekkoon ci secrétaire général bi bon man ma amoon ci cër aussi ci bureau boobu donc saa bu ñu daan réunion bu ñu wàccee 6 heures daanaka dañ daan réunion ba ay 8 heures bu ñu wàccee ñooy àndandoo mu ñu yóbbu ñuy ñibbi. kon mën nañoo wax ne du Léopold Sédar Senghor du Abdou Diouf mais xëy na li tax nga gën cee dugg mooy Ousmane Tanor Dieng. sa rapport. waaye loolu moo taxoon moom moo ma ci dugal. parce que li ma ci dugal tout simplement parce que boobu parti bi daanu na. ñu jox ko ci ay responsabilités responsable ya nekkoon biir daara daal di dem kenn nekkatu fa woon ku ko yor. moi je me suis senti le devoir ma ñëw wax ko ne ko daal bu ma sañoon vraiment danaa dem investir dugg foofu ci kii bi mu ne ma c'est très bien mais boo demee bul def dara te waxtaan ak docteur Daouda Sow parce que mooy secrétaire général coordination bi foofu donc ma ñëw effectivement ci laa gis docteur Daouda Sow ñu waxtaan mu accueillir ñu na mu waree boole ñu ci boppam di ñu boole ay réunion di ñu jox ay cër ba niñ nekkee adjoint ba ni ñu yoree coordination. xëy na boobu da nga miin tuutoon ak Daouda Sow bu baax docteur Daouda Sow. dama ko doon dégg rek comme yow ni nga ko doon déggee keneen doon ko déggee pour ñun ay mythe lañu woon rek ay kilifa lañu woon kàngam ci biir parti bi kàngam ci biir réew mi yore fi ay ndomb tànk yu kawe. mais amuñu woon jege boobu ci moom wàllu politique moo tax ñu gënoon koo jege mais dégg-dégg rek la ñu amoon ci moom ak leen gis de temps à autre ci télévision yeeg wala ñu ñëw daara di def ay réunion ñu leen di seen ak leen dégg di dégg seen i jëf ak seen i wax. alors li tax ñu jëlee la boobu tamit jamono jooju yóbbu la Séoul ak kala fa yóbbu woon lu taxoon. dara taxutoon c'est-à-dire que comme man fonctionnaire la mënoo aussi ñu lay affecté nga naan doo dem bien sûr bu la neexee nga ne du ma dem mais tolloon nañ période boobu nga xam ne dafa amatutoon activité amatuñu woon perspective bu dem ay élection mooy période boobu may dem boobu pratiquement élection amatutoon ci diggante bi donc au lieu nga toog fii 4 ans au moins demee ko bitim réew liggéeyi tuuti mën a dellusiwaat loolu moo waraloon ma dem. ku la yóbbuwoon ndax maître Abdoulaye Wade la woon wala. non loolu nit ñi ñoo koy wax nii rek mais bon. dañ ko wax pour affaiblir le parti socialiste. mais amul loolu amul xaw ma je ne sais pas mais loolu amul je ne crois pas parce que même bu ma yóbboo bu ma neexee mën naa bañ a dem bu ñu affecté nit affaire étrangère kenn du la obligé nga dem bu ñu la affecté man nga nekkat man mënumaa dem parce que man affecté woon nañu benn période bu jiitu boobu ma doon yóbbu en Jamaïque mais comme dafa teloon ak période bu nga xam ne bii ñi ngi jëm ci ay élection ma ne leen du ma mën a dem te boobaat dañ maa bàyyi. d'accord mais ndax sa dem googu nga xam ne dem nga ko wàcc parti socialiste donte ne docteur Daouda Sow xëy na ma nga fa woon mais xëy na yaramam neexutoon lool yaa gënoon a am cawarte ngir mën ko doxal ndax sa dem bi taxul nga wàcc benn vide ci li nga xam ne mooy sa gannaaw. waaw mais mooy comme li may expliqué dafa tolloog période bu nga xam ne pratiquement jëmuñu woon ci benn échéance bu jege loolu moo gënoon tax mais bu amoon échéance bu jege ñu bëgg maa yóbbu dem naan kii kat du ma mën a dem mel ne période bii tey bu fekkoon dañ tolloon ci période bii ñu ne ñu ngi jëm élection législative ñu ne ma kat jógal nga dem naan leen déet man kat du ma mën a dem pour telle ou telle raison. mais gis nañ ci bi nga ñëwee Cheikh Sidi Ndiaye xëy na parfois sax dem na ba tuuti docteur Daouda Sow mi nga àndoon nag xaw naa la doon xaw a ragal tuuti xëy na sa taxawaay ndax doo dem sax ba jaar ci koom wala jël ay kiyam wala yow gisoo woon mu lay xool bët boobu. non loolu gisuma ko ay nit yi ay entourage ñooy wër di wax docteur Daouda Sow demoon nañ ba nga xam ne il est vrai que dès le début mosu ñoo nekkoon ay xarit wala ay ñu nga xam ne ñii yàgg nañoo bokk ci parti di ci yëngatu et tout. mais au fur et à mesure ñuy ànd di dem di ànd di dugg ci biir dëkk bi mu may chargé ay mission ma koy def ñëw di ko ci rendre compte am na confiance bu rëy bu mujj dox sama diggante ak moom ba nga xam ne même ay problème de famille doon naa ko waxtaan nag ak docteur Daouda Sow. lu ko doon doxal. grande confiance moo mujj dox suñu diggante ak moom ba ni mu fiy jógee. parce que am na ñoo xam ne ñi ñoom nga fa fekk xëy na premièrement am na ñoo xam ne ñoo gënoon liggéey ci parti bi ba nga ñëwee naka nga def ba docteur ni nga ko waxee léegi duggale si xolam ba wóor la sax léegi ba ngay dem parce que Cheikh am na ñeneen li ma wax léegi am na ñeneen ñoo xam ne ña nga fa woon ñoo gënoon a yelloo xëy na moom docteur Daouda Sow bu demee xëy na mu def leen sax adjoint. confiance nag nit ki mooy seet kan lay def confiance boo xoolee au plus haut niveau de l'État à l'époque quand président Abdou Diouf choisir Ousmane Tanor Dieng amul lu mu déggul moom mujjee ñëw ci parti bi il n'a jamais été militant à la base yeewu ñu yëkkati ay responsabilité di ko jox ba yëkkati parti bi di ko jox loolu nit ki nag mooy seet digganteem ak ki nga xam ne ki moom lay jëflanteeg lan moo dox seen diggante comme ni ma la ko waxee léegi dem nañ maag Daouda Sow ba nga xam ne am na mission yi nga xam ne moo ko daan jiite ñuy dem ay Thiel ak di dem fu nekk yooyu daf ko mujj bàyyi jox ko sama loxo man dee ko doxal loolu donc confiance boobu moo tax lépp lu nga xam ne li par exemple xalaat na ne war naa ko mën a yor mu yëkkati ko jox ma ko.
xëy na bi nga duggee ci parti socialiste yàggul 2000 comme ni nga ko waxee mais xëy na am na jàngat boo xam ne bi def nga ko ci Djibo Leyti Ka ni mu génne ci biir parti socialiste. waaw yooyu peut-être que ay parti politique moom mel noonu parti amul benn parti politique ci àddina bu amul ay yëngu-yëngu muy États-Unis muy France muy Angleterre muy Belgique muy fu mu mënti doon parti politique dafay am yëngu-yëngu surtout parti au pouvoir donc ay position de pouvoir la yu nit ñi di xëccoo rek mais moi considéré wu ma ko comme quelque chose bu nga xam ne bii ba présentement il y a ces problèmes au sein du parti socialiste am na biir APR am na biir URD même Djibo parti bi nga xam ne moom moo ko créé am na ci ay difficultés donc loolu c'est dans la nature des choses noonu la parti di doxee. xëy na kay bu ñu la ko laajee Cheikh Sidi Ndiaye day wane ne ndax lu taxoon yéen doomu Jolof yi docteur Daouda Sow yow mi nga xam ne yaay Cheikh Sidi Ndiaye lu taxoon jàppale woo leen ko ngeen bootu ci wetam na comme suñu doomu mbokk Jolof la dañ ko tooñ ñun tam dañuy ànd ak moom ci mer mi ànd ak moom sax ci URD bi mu créé. ah xam nga loolu c'est pas du logique politique loolu ay problème mu sentiment ngay wax bu dee ay problème mu sentiment ah Djibo moo ñu gën a jege moom la ñuy àndal et tout mais il y a aussi des principes de parti ni muy doxee. kon ngeen gëm na yéen da ngeen a war a des ci biir parti socialiste même moom bu génnee tamit. ba léegi mooy li ñu gëm ba tey ji ak lu mënti xew on doit rester lu ñuy xeex ñu xeex ko ci biir parti bi ba am ko man loolu laa gëm looy xeex ko ci biir parti bi wut ay renfort au sein du parti avancer say idées ba am li nga bëgg ci biir parti bi au lieu ngay génn dem di beru def leneen. kon moom jamono jooja li nga xalaat mooy ne mënoon na gën a toog xeex ko lu mu bëgg xeex ko ci biir parti te bañ a génn. loolu mooy li ma jàpp ne loolu la nit ñi war a def xëy na nag am na moom yeneen raison yu tax ne naa créé sama parti pour mën a am dara xëy na à l'époque il avait raison mais quoi bu ñu xoolee ba xayma léegi li URD di peser ak la mu peser woon ba muy génn vraiment du benn boo xoolee aussi yeneen parti yëpp nga xool l'AFP la même chose la mu doon peser ba muy door a génn ak li muy peser léegi du benn donc secrétaire général maa ngi dégg démb ci benn émission muy wax ne parti socialiste géej la militants yi ñooy jën yi jën bu génn ci géej nag doo mujj dara lu dul dee donc loolu mooy ça se justifie. donc ñoom ñu ngi subir conséquences yi ak ni ñu génnee kon moom la ñuy subir nii seen parti. yaakaar naa ko tout le monde le constate lañ amoon ba ñuy door a génn nit ñi topp leen ñooñu ñu ci bëri dem nañ seen yoon ba parti bi nam amoon amatu ko parti dañuy wàcc ñoom ñëpp ñu ngi wàcc boobu ba léegi. mais Cheikh Sidi Ndiaye xëy na bi docteur Daouda Sow jëlee jox la lenge yi ngay doxal alors renouvellement yi nga xam ni defoon ngeen ko mais lu tax Linguère amul renouvellement wala mu nekk jafe-jafe. Linguère am na jafe-jafe comme sur les 138 coordinations yi parti socialiste am na ci 3 ou 4 coordinations yu ñu renouvelé wul. loolu mooy difficulté interne parti loolu mënul ñàkk ci parti am nañu 19 sections renouvelé nañ yëpp ba mu des ñaar muy Labgar ak Linguère loolu nag c'est des problèmes internes yu nekk ci biir Linguère nekk ci biir Labgar moo tax renouveler wuñu instance yooyu. mais yow ban explication ngay jox nit ñi ne moo tax ba tey mënuñ ko renouveler. waaw explication bi mooy division yi nekk ci biir section Linguère dafa bari ay tiraillement ku nekk bëgg ko jiite mais du ñàkk ay nit loolu aussi c'est ça la force du parti socialiste xam nga à l'époque dans les temps loolu ñu doon wax les tendances pratiquement dafa exister surtout à Linguère ba nga xam ne ku nekk dafay xëcc bii boor ñii di xëcc bii boor loolu moo tax ba léegi la section de Linguère kenn renouvelé wu ko principalement loolu mooy problème. mais lu xëccoo am xëy na am nga ko nga xam ne kii gën ngeen yaakaar ne moom mën naa doxal parti bi foofu parce que bu toogee tamit nii renouvelé woon ko parti bi daanaka dafa exister. mais mënuñu ko imposer léegi parti bi dafa am lu nga xam ne dañ koy tuddee ñoom dañuy renouveler sur la base du consensus nañu waxtaan ba jubóo on l'a fait plusieurs fois man à mon niveau pour que ñoom ñu jéem a jubóo ñu trouver une solution mënuñu ci dara ma yëkkati problème bi yóbbu ko à une instance supérieure mooy au niveau de l'union régionale. union régionale def nañ ci ay jéego réussiruñ ci lañ def suñu rapport jébbal ko waa bureau politique wax leen ne kat li ngeen ñu sasoon pour le renouvellement muy les 19 sections de la coordination def nañ les 18 ñaar ñii ñoo ñu ci dese muy Labgar y avait moins de problème mais Linguère surtout fa le problème bi gën a tare Linguère mënuñu ko on n'arrive pas à régler le problème. par exemple ci ñan ñoo jiite peut-être ñaari nit ñoo ci àndul ci kenn kuy jiite wala ñett nit wala ñëpp. non ay tendance la xam nga boo amee ay tendance clan doo mën a citer ay tur man je vais toujours me citer. tendance bu ne xëy na am na ko jiite. mën na am mais yooyu jarul ñu ci bëgguma ci dugg trop parce que day gën a yokk difficulté ci conciliation bi nga xam ne bii bàyyiwuñ ko ñu ngi ci di ci dox
pour bëgg a trouver solution. Ali Coura la woon wala Baxaw Seck la woon wala. je veux pas m'avancer sur des noms parce que loolu lu yàq man du ma ci dugg. ñu ngi ci daal muy Ali Coura Baxaw ak ñeneen tout ça c'est des éléments du parti amul kenn ku ci bëgg a jóge ci parti bi il travaille sérieusement pour le compte du parti loolu ay problème la yu nga xam ne day xew ci biir mbootaay mu ne day xew ci biir kër day xew ci biir wàllu politique day xew ci biir nawetaan day xew ci yeneen club ainsi de suite donc c'est pas très important. fi ñu toll nii ban jéego nga ci def wala yaakaar nga ne changement dina ci am. non dana am changement parce que bureau politique bi léegi ñoom ñoo ko jël en charge danañ seet naka la ñuy trancher question bi avec l'union régionale. lu tax nga ne c'est moins grave ci Labgar. non c'est moins grave ci Labgar parce que Labgar simplement tous les responsables ya nekkoon foofu dañoo demoon PDS loolu moo doon suñu difficulté première damuñu foon benn responsable bu taxaw bu nga xam ne bi mën nañ ko confier yooyu responsabilité ñu noonu nañ bàyyi situation bi ba mu normal ñu jéem a def yeneen jéego dugg fa jéem a wut yeneen militant jéem a constituer waat la base loolu mooy problème bi foofu. d'accord mais bi ngeen defee renouvellement yi pourquoi tamit nga jël choisir ki nga xam ne que mooy Ousseynou Sow xëy na moo léegi moo topp ci yow ci daara. oui c'est normal parce que Ousseynou il dirige une section ensuite daara ni mu tëddee Jolof ci boppam dañuy wax ne bu fekkee ne am na fu pël jiite na ci wolof topp fu olof jiite na ci pël topp ça c'est la sociologie du département de Linguère kooku kenn mënu ci dara. depuis docteur Darou Sow ñoom loolu la ñuy appliqué. mais de tout temps ça a été appliqué comme ça donc ci loolu la ñuy wéy pour bañ a créer ay divisions. loolu rek la c'est pour renforcer encore les bases du parti moo tax ñu def loolu. est-ce que regretté également ni ngeen ko sampee ni nga ko defee premier adjoint yow ne ko fa moom itam daanaka xëy na kenn gisatu ko sax. non moom bu ñu ko gisul c'est pour d'autres raisons c'est pas parce que dafa bàyyi parti wala dara mais c'est pour des raisons de famille des raisons de maladie moo tax te loolu day arriver n'importe qui. ki nga xam ne mooy Maguette Sow moom itam parce que gis naa tamit am na ay jamono mu defoon tournée moom itam xëy na gëmutoon ak yow lool li nga xam ne mooy gis-gis ci parti bi dem nañ sax ba ne xëy na dalay dingat sa doxalin. waaw c'est ça loolu on l'a constaté à un certain moment constaté nañ lu mel noonu que mi ngi doon yëngatu mel na luy def ay dissidence mais parti bi dafa am ay règles ak i procédures. ak loo mënti jógit di ko def na nga ko jaarale ci yoon boo ko jaaralewul ci yoon it du mujj fenn parce que carte yi ak militants yi ñoom ñooy décider. de tout temps la base du parti li ko consolider les bases du parti mooy la décision prise par les militants loolu moom mooy sooklu parti socialiste donc bi mu doon def yënguteem yooyu yëpp malgré tout lors des renouvellements toutes les 19 sections pratiquement ont voté pour moi pour que je sois le secrétaire général de la coordination départementale. mais ndax taxaw nga ci waxtaan ak moom en tant que papam wala koo xam ne kii xëy na daa nga diggal ak papam xëy na mu jàppoon yëf yi xale jàpp ko wala. non parce que ñëwul wax ak man dara man damaa yëg rek ne mi ngi def ay kii bon mënoo chaque militant ngay dem di wax ak moom loolu aussi day indi yeneen problème les gens vont dire que waaw pourquoi kii ñëw barki démb la tàmbali militant voilà Cheikh a ngi nii dem seeti na ko këram waxtaan na ak moom def la lii boo lëggee da ngay am yeneen problème yu mel noonu te boobaa doo xam noo koy réglé moo tax lépp loo ci def rek da nga koy def ci yoon bu ñëwoon ci man toog waxtaan ak man danaa mën a xam lu ma koy tontu mais ñëwul benn yoon ci man demoo woon benn yoon ci moom doon naa yëg rek ay mouvements yi muy def et tout mais je savais que militants yi ñoom fi ñu jëm xam nañ ko et que duñ def dara lu nga xam ne dana dëppoog li nga xam ne loolu la parti bi tëral. mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñu ànd ci ak Cheikh Sidy Ndiaye nekk njiital parti socialiste ci département bu Linguère membre ci bureau politique bi bu parti socialiste mais gannaaw loolu tamit ci li nga xam ne li moom mooy élection locale yi xëy na mas nañ cee wax ay jamono lu jëmoon ci li nga xam ne mooy sa taxawaay d'abord nga ñëwoon ngir dagaan baatu askan wa sampoon sa ndënd ndax ba tey Cheikh Sidy Ndiaye day jàpp ne cadre la ñun ñëpp xam nañ ko mais ba tey jolof-jolof yi wala daara xamaguñ kañ mooy Cheikh Sidy Ndiaye. yaakaar naa ne kañ Jolof xam nañ bu baax Cheikh Sidy Ndiaye élection nag maanaam élection boo nekkul au pouvoir au Sénégal pour que ñu fal la ci gox c'est difficile surtout booy xëccoog dara nga koy xëccoog le parti au pouvoir toujours du ñu utiliser moyens yi nga xam ne yi c'est les moyens les plus légaux pour mën a jàll ci élection y a parfois ay problèmes extérieurs yuy intervenir yu nga xam ne yi dana tax daal yow ni la population bi di bëgg a jëlee danañ ci indi ñoom ay gàllankoor pour que loolu bañ a am loolu moom day am parti yi nekk au pouvoir yëpp kenn ku ci nekk da ngay bëgg gox ba nga nekk nga yëkkat sa nit teg fa loolu moo doon problème bi man si bu ma nekkoon candidat wu
parti au pouvoir même bu fekkee ni ci dans la coalition c'est sûr que damay jàll ça c'est clair. alors mais Ali Salah tamit ni mu génnee ci parti socialiste dem ci PDS également ndax tamit wàññiwul sa doole ancien maire de Dara. waaw bien sûr loolu am na c'est-à-dire que mooy mu ngi coïncider ak période bi may dugg ñëw ci parti bi période bi muy dem mooy bi PDS ñëwee. bi PDS ñëwee ci la responsable yëpp dem moom Ali ak yeneen responsable socialiste bu nekk ñoom ñëpp a dem. mais naka ngeen ko doon jugé boobu jamono jooja lu taxoon dëgg-dëgg. ah non kenn ku ci nekk nag ak na nga gisee seen mbiru bopp. la tax mu dem moom moo ko xam moom la kooku bu ñu laaj ñu dem laaj ko ne ko lu taxoon nga bàyyi parti socialiste dem PDS loolu moom moo am raison yi. mais rey na parti bi moom ba mu demee moom. am na lu bëri lu mu ci jël yóbbul lépp mais am na lu bëri lu mu ci jël bi muy dem. kenn mënu ko nier parce que benn responsable de sa tuuf woon il est parti presque avec tous les responsables bi ñu fay jógee presque ay ñaar xaw ma ñetti comité ñoo fa des mais sinon il était parti avec tous les responsables il a fallu que ñu xeex di góorgóorlu ba am ay comité ba am actuellement au niveau de Dara on a 20 comités alors que benn comité xaw ma ñaar la fa bàyyi woon bi muy dem yëpp daf leen yóbbaale woon PDS. mais est-ce que tamit xawale na juum ci li nga xam ne mooy seen coalition bi ngeen ànd ak parce que gis nañ ni coalition yoo xam ne xëy na sax amoon ngeen ñoom ak waxtaan coalition waa réew maa ngi fa woon waa CRC nga fa woon waa URD nga fa woon alors mais mujj gi da ngeen dem ànd ak ñoom bureau ba gisee ki ñoom Ndeye Fatou gisee ñoom seen lan moo waral da ngeen a dégguwutoon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa réew mi waa CRC ak waa URD wala. coalition boobu day wax nañoo ak ñoom jubóowuñu ci ay kaddu ñu daal di demal seen bopp ñun itam ñu créer suñ coalition man coalition bi bëggoon naa mu gën a yaatu parce que booy combattre coalition bu nekk pouvoir da ngeen koy yaatal. yan coalition nga jotoon ak waxtaan ak. non je voulais man une forte coalition bu nga xam ne day boole non seulement bureau ba bi ma àndaloon ak waa CRC ak waa kër Moustapha Jamil mais dama bëggoon boole ci réew mi boole ci PDS pour que ñu gagner la coalition Benno Bokk Yaakaar. Malheureusement ñoom ils n'ont pas compris le sens de ma démarche ba kenn ku ci nekk demal seen bopp. dañu jàpp ne da ngeen a bëggoon a jiite rek wàcc leen gannaaw wala. non man dama doon def coalition bi rek c'est-à-dire que n'importe comment ñoom comme ñoo nekkoon dans l'opposition l'intelligence politique voudrait que ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a ñëw sax yëkkati ñu ñun ñi nga xam ne bokkuñu ci opposition bi ci coalition au pouvoir lañ bokk ci jiital ñu pour gagner le parti qui est au pouvoir. ñoom normalement c'est ça la logique politique mais ñu ci bëri ci ñoom ils n'ont pas compris notre démarche moo tax on a été battu mais biñ ñu battre ba pare biñ defee sunu total parce que je leur ai fait remarquer que le total des voix yi ñu am ñun soon coalition booleeg yéen seen coalition Rewmi ak PDS le total moo gagné la paire ma ne leen si vous m'aviez suivi ndëgën si on aurait pris le département au moins une quinzaine de communes dans le département de Linguère. C'est ça la réalité politique. loolu moom moo am li ñu am ci coalition bi fële malgré suñu recours yi ñu def parce que le bulletin bi ñu joxoon c'était pas un bon bulletin ñun bulletin rouge la ñu amoon ñoom ñu indil ñu bulletin bu APR malgré tout ça le nombre de voix yi ñu am boo ko booleeg voix yi Rewmi ak PDS am dañ doon gagner largement la coalition au pouvoir. mais xëy na li say militant wala ñenn say militants yi li ñu nandagul ba tey li ñu comprendre mooy lan moo taxoon ba yéen ak Rewmi URD jubóowu leen yan critères ngeen sampoon. non c'est-à-dire que bon les gens dañ ne peut-être que c'était un peu tard parce que y avait des négociations yu ñu doon def aussi ak waa APR ça n'a pas abouti loolu jëlal ñu temps bu bëri bi ñuy ñëw fële. ci boppam da nga doon négocier waa APR. non moi personnellement négocié wu ma ak waa APR. ça c'était dès le début ba ñu doon amee rupture teel na yàgg mooy bi ñu waxee ne kii boobu lañ xam ne ñii mënuñoo jubóog ñoom. ñun bañ ko former suñu coalition man Béru Ba ak waa CRC et Bestu Ñàkk boobu yàgg na mais peut-être que retard bi mi ngi am ci diggante période boobu ak période bi ñuy contacter la coalition du PDS et de Rewmi pour mën a dem aux élections. kon ñoom dañ ne da ngeen a xaw a yéex quoi. oui mais on n'était pas clos on n'avait pas encore clôturé le dépôt des candidatures mënoon nañ ko def pour se faire violence et le faire ça devait nous prendre 48 heures pour def ko comme avancé woon nañ ci investiture yi boo génn tey kenn bëgg a dugal kenn les investitures mooy indi toujours ay difficultés ah oui mooy parce que boobu par exemple il fallait reprendre les listes ña nga dugaloon si toi on vous avait mis par exemple en 2e position ñëw ne la kat on a une nouvelle coalition maintenant 7e position ngay dem wala 8 il y a vos parents il y a vos amis qui vont vous dire qu'il faut pas accepter nangam ak nangam ainsi de suite il y a eu des difficultés d'investiture mais bu amutoon difficulté yooyu yaakaar naa ne on allait se retrouver et puis dem ci élection yi. erreur boobu ci wàllu coalition bi moo tax bëri wu leen ay conseillers ci commune bi bëri wu leen également ay conseillers ci conseil départemental bi. loolu la c'est le résultat loolu moo
tax amuñu bëriwuñu ay conseillers au niveau départemental parce que xam nga dafa am la liste majoritaire boo ko xasee ba remporter presque tu remportes tout alors que ñun bu fekkoon lay defoon nañ ko bu ñu remporter la liste majoritaire rek on a au moins une bonne dizaine de communes plus de 10 d'ailleurs yi nga xam ne dañ ko naroon a jël bu ñu ko jëlee proportionnellement dañuy jël aussi beaucoup de conseils départementaux ainsi de suite. Mais malheureusement boo xasee ba perte avec le scrutin majoritaire là boo xasee ba perte même par une seule voix tu perds beaucoup de choses. mais xëy na ñi nga xam ne bëggoon nañu coalition ñu bañ ko ñoom xëy na gaa métti na leen nekkuñu maire mais bëri nañu ay conseillers wuuteeg yéen ñi nga xam ne yéenay waa parti socialiste. waaw parce que bokkuñu woon liste moo tax bokkuñu woon liste ñoom proportionnellement ñoom ñoo ñu ëppoon voix man dama ne la rek ñoom li ñu am en terme de voix booleeg ñun li ñu am en terme de voix bu ñu ko boolewoon on prend tout on aurait pratiquement tout remporté mais ñoom ñoo ñu ëppoon leur coalition était plus forte parce que quand même c'était l'URD bi nga xam ne mas nañoo gagné département bi c'était le PDS qui venait de quitter le pouvoir c'était le Rewmi ils sont bien implantés dans le Jolof donc ñetti parti yooyu quand même dafa am lu ñu représenté foofu ci biir Jolof donc bu ñu ci boole woon tuuti le parti socialiste on allait tout prendre mais malheureusement bon jotuñu déggoo ci ay kaddu. atum 2016 mi ngi jeex lan nga nisaroon ni ay programme parce que am na yenn yoo xam ne xëy na dinañ ci ñëw ci li nga xam ne lii bëggoon nga koo def daara moo xam ñi nga xam ne indi woon nga ko fa mais comme gars yi gisatuñ leen léeg-léeg dañuy tooñ ne xëy na da ko bëggoon a indi naxee ko ñi ngir wàllu campagne. ah non boo yorewul maire yi noo koy indi doo ko mën a indi. mën nga ñàkk nekk maire ba pare indil ko waa gox ba wala. non c'est-à-dire que lii gën a yomb mooy yow en tant que ñi nga indi dañ laa xam parce que c'est pas des gens yoo xam ne dañoo ñëw rek xool Cheikh Ndiaye bëgg ko comme ça non. fu ñu jógee woon ak ban projet la woon. en Corée lañ jógee woon. les projets sont toujours là mais li ngay mën boo nekkee maire doo ko mën bu fekkee nekkoo maire ça aussi c'est une réalité am na yu nga xam ne yi bon doo ko mën a initier te il faut nga jaar fenn il faut passer par le maire pour lui demander telle ou telle chose avant nga dem contacter ñu la c'est pas toujours évident ñun dañ leen doon proposer un projet bu nga xam ne bii bu ñu nekkee maire danañ ko mën a réaliser. ndax nga fàttali ñu ko par exemple ban projet coréen yooyu lu taxoon ñu ñëw taxaw la. d'abord ce qu'ils avaient promis mooy c'est une unité de montage de véhicules ñu ne woon comme man lañ xam foofu ils me font confiance te sama gox la fa lañ dëkk ñoom danañ mën a am assurance que lii kat c'est un investissement bu nga xam ne bi qui serait protégé par la localité dont le maire est Cheikh Sidi Ndiaye. nga demee bitim réew nga xamante ak ñoom. oui bi ma nekkee en Corée laa xamante ak ñoom mais ndax yaakaar nga projet boobu la bu am solo la wala askan wi dañoo yaakaar ne ñoom am na lu ko gën a am farata daara. am na sax ñu wax ne ay chinois la ñu jëlee daara fii yóbbu leen Corée pour wan ko di et tout ça alors que c'est des Coréens bon temps que j'ai connu en Corée des gens très sérieux mais ils sont méfiants bon bëgguñu dugg ci lu ñu xamul. donc moom yàlla da ngaa recruter fii ay chinois rek yóbbu leen Dakar rek yóbbu. ñu ko am lii la ma saa ko dégg fee ñu ne dafa am ay chinois yi nekk booru Sandiniéry yi moom la Cheikh Ndiaye jël indi leen pour wane leen fële et tout ça donc bon ça me fait un peu rire mais bon c'était pas ça c'était du sérieux yaakaaruma ne maire bi ubbi na la ay buntam ba ne xëy na boo bëggee jóo sa loxo parfois yenn projet yi mën nga koo indi. non bien sûr je continue même toujours à proposer des choses à la mairie je ne veux pas y revenir et tout mais même récemment j'ai proposé des choses à la mairie bon j'attends la réponse jotaguma ko. yu mel ni yan par exemple xam nga parfois léeg-léeg dañuy yaakaar ne Cheikh Sidi Ndiaye xëy na da doon xëccoo mairie bi amu ko léegi ma nga toog sa métier. non il faut aller peut-être demander lui-même au maire ndax je lui ai proposé des choses oui ou non. yu mel ni yan par exemple. non je ne veux pas y revenir ñuy wax ne Cheikh Ndiaye day kii vaut mieux demander au maire lui-même il va dire que Cheikh a proposé à la mairie telle ou telle chose. et voilà ce qu'on a répondu. voilà pourquoi on n'a pas répondu. xëy na la nga yoroon sa programme moom ngay wéy di doxal ba tey wala moom ngay jël leen jox sa xalaat ba tey. damay xool lu ma xool rek fi mu nekk même bu nekkul sama programme ma xool présente que lii baax na pour Jolof je m'investis et dinaa saisir ñi ma war a saisir pour wax leen ne kat lii baax na pour Jolof nii la présenté woo lu ci seen xalaat. mais yéexaay gi également jaaxal loolu tax gan idée yooyu mënuñ ko exploiter ñoom ñi ngeen koy jox. ñoom ñoo xam lu tax ñu ci yéex wala duñ ci tontu moi je peux pas savoir ca dëgg-dëgg mënuma ci avancer trop. tu sais moom defalaguñ la ko. ba léegi tontaguñ ma. mais xëy na des projets surréalistes la yoo xam ne xëy na ñoom mënaguñ ko def. bu dee surréaliste nga tontu ma ne kat c'est surréaliste ñu won la ne c'est pas surréaliste lii ak lii ak lii la. te lan mooy problème bi Jolof lan nga doon bëgg a wax lan mooy problème bi. mais je ne peux pas savoir xaw ma ko. il faut poser la question aux
gens. mi ngi déglu émission bi xëy na dina ci gën a indi ay leeral. mais peut-être bien xëy na dafa amagul les éléments pour tontu ci exactement et tout mais j'attends toujours en tout cas jot na ay propositions c'est à lui de réagir bu réagiree ñu continuer la procédure. mais doomu Jolof wala Daara bu ñu taxee xëy na commune bi wax dëgg yàlla ba tey demagul ni ñu ko soxlaa woon li mu am ci koom ak ni muy doxalee askan wi gisuñ seen bopp ba tey gis-gis gu nga am wala. non man gisuma gis-gis boobu parce que tu sais Jolof am nañu ay compétences le maire il est très outillé. peut-être que aussi xam nga le maire il est tenu aussi par le conseil municipal hein. mu mënul tëb rek bon bind nañ ma jox nañ ma lii naa tontu lii wala kii non il faut réunir le conseil municipal. wax leen ne leen kat voilà la situation ainsi de suite conseil municipal débattre arrêter une décision moom mu doog ko mettre en application man foofu rek laa jàpp ne xëy na loolu moo ko gàllankoor moo koy téye. gàllankooram ay conseil la. peut-être le conseil municipal en tant que tel. bien sûr parce que conseil également dafa am rôle bu am solo parce que lépp luy kii ñoo koy valider. lépp ñoo koy kii. donc ci conseil municipal bi laay mën a wax c'est lui le président du conseil municipal bon on attend de voir. c'est important ñuy xool conseil yi nga xam sax dañ leen di fal. loolu kañ moom malheureusement vous savez avec la parité maintenant tout est chamboulé je n'ai rien contre la parité awma benn xam yàlla ak parité bu ñu sayoon fu ñu teg góor teg fa jigéen mais j'aurais souhaité que ñu koy def par compétence parce que diriger aussi un conseil municipal bu nga xam ne genn wàll gi yëpp mënuñoo lire xamuñu luy décret xamuñu luy budget. bu Daara ngay wax peut-être. partout au Sénégal même l'Assemblée nationale ñu gis nga situation bi fi xew le quart ou presque la moitié. amuñu niveau bi nga xam ne ci lañu war a siéger à l'Assemblée nationale pour mën a débattre des questions nationales d'importance xam nga loolu problème la. mais Cheikh Sidi Ndiaye xëy na doo bokkoo ci ñi nga xam ne xëy na dañuy xalaat ne maire Mawa Ndiaye dañ leen ko proposer dañ leen ko forcer ci élection locale yi xëy na yow bokkoo ci parce que bokkoo woon moom gis-gis mais ñi ne dañ leen ko forcer dafa am ku nekk ci gannaaw moo tax bay sax jënd ay conseillers. mais non Mawa quand même Mawa intellectuellement et techniquement il est très outillé pour diriger la mairie ça ko kenn mënu ko weddi bu ñu doon aligné tey maires yi nekk Sénégal yëpp les 500 et quelques communautés là mais Mawa ci ñi gën a compétent pour diriger mairie ci lay bokk ça au moins c'est vrai bu ñu tànnee 30 personnes yi gën a xarañ pour diriger mairie Mawa ci 30 yooyu lay bokk donc je ne peux pas dire que. loolu foo ko teg. ah oui non on connaît les maires qui sont là il y a des maires ici qui ne savent même pas lire correctement Mawa nag c'est pas le cas. Mawa il a été conseiller municipal pendant combien d'années d'abord il a été secrétaire général ici de la caisse de péréquation hein il a été président conseil d'administration de mais quand même on lui a confié des responsabilités d'État ici qu'il a assumé donc waxuma la noonu nga diriger une mairie de 30 000 habitants. Actuellement quel est son problème par exemple wala yow gëmoo woon ne conseil pour que ma ñëwaat si tax conseil yi doon jënd yow loolu gëmoo ko parce que ñu bëri parfois. gëwuma loolu non franchement gëwuma loolu. moo war na gagné na. je sais que c'est un bon candidat il doit pouvoir être un bon maire. Quel est son problème par exemple? Peut-être c'est le conseil municipal qui est bloqué peut-être bien. Mais il y a un problème bi nga xam ne xëy na ñu ngi koy sentir ci mairie ba Daara. mais vous êtes de là-bas de toutes les façons vous devez savoir ce qu'il y a là-bas sur place de façon man li ma mën a wax. je pose la question. oui loolu tax man ma ne la li mën a am blocage rek mooy tout simplement ça doit être certainement provenir du conseil municipal mais lui problème yi nga xam ne dana ko am xam fan la war a jaar pour régler ko certainement soumettre na ko au niveau du conseil municipal. xëy na boo ko doon defal bilan à mi-parcours passif ou actif. def ay propositions xëy na ñu doxal ko xëy na am na loo xam ne li xëy nga ne gis nga ne à distance doxul. oui mais on doit voir ça à un autre niveau mooy li ma la wax léegi le problème de la parité des investitures des candidatures yooyu dañ ko war a seet c'est très profond c'est pas quelque chose bu nga xam ne bii ça se règle au niveau d'une commune lu ñu war a régler la au niveau de l'État. ñu seet mën nañu jàpp ne Cheikh Sidi Ndiaye dafa gis ne commune bi mi ngi dox ni mu war a doxee. non am na ay même maire bi boo ko laajee mën na la doxul na mu war a doxee parce que certainement am na ay gàllankoor yu ko téye gàllankoor yooyu nag yooyu mooy li ma la wax ni loolu c'est pas la personne du maire qui est en jeu man vraiment c'est pas ça c'est l'entourage c'est l'équipe c'est le conseil municipal c'est tous ces gens-là qui sont responsables. c'est un tout mais xëy na amoon nga programme ci wàllu foncier Daara ak coow lu ci am lépp yow sa programme. man mon programme s'appuie sur la coopération décentralisée on ne peut pas mënuñu doxal suñu gox-goxaan yi ak le budget de l'État mënuñu ko doxal ak les taxes yi ñuy jël au niveau de la commune parce que nous sommes dans un pays pauvre waxuma loolu nous sommes dans une commune pauvre actuellement dans nos pays li ko mën a doxal mooy la coopération décentralisée man ce que je proposais dama ko appuyer woon ci coopération décentralisée pourquoi
parce que ci loolu laa liggéey pendant de très longues années maa ngi dans la diplomatie donc ça m'a permis d'avoir un carnet d'adresse doon na ma permettre ma yore ay jumtukaay di xam ay nit ñu nga xam ne ñii kat bu ñu demee ba toll ci fii man ma yore commune bi mën naa leen a contacter ne leen kat on a besoin de ça dans tel domaine de ça dans tel domaine de ça dans tel domaine loolu nag nga koy doog a ñëw nag doog ko booleeg maintenant les fonds de concours de l'État ak yooyu mu doog a mën a nekk quelque chose d'important mais boo bëggee basé wu sur le fonds de concours de l'État tout simplement yaakaar naa ne ak taxes yi nga xam ne moom ngay rassembler foofu ci biir Daara yaakaar naa doo ci mën a def dara en termes d'investissement au niveau de Daara man voilà en gros sama programme par rapport à la municipalité. si le foncier ci wàllu suuf tamit parce que coow dëgg-dëgg la xaw ma ndax amoon nga ci programme wala. dégg naa loolu yëpp mais problème pauvreté la rek xam nga ñàkk mooy tax ñu may la terrain nga yaa ngi dem di ko ji ma jaay ñàkk passé wut loolu yow amuloo foo dëkk ñu may la terrain 150 mètres carrés nga dem bëgg koo jaay 300 000 wala 400 000 loolu day indi toujours ay xëccoo yooyu yëpp on pouvait bien l'éviter bu commune bi doon gën a développé boo amee terrain fenn mu wóoral ne ëllëg am na adduction d'eau am na adduction d'électricité yaakaar naa doo ko gaaw a jaay tu préfères mettre ça en valeur am loo fa def boo liggéey muy indi la d'autres ressources mais kuñ ci wutal terrain léegi rek wala booy kërti pour wut terrain boo ko amee rek li ngay njëkk a def mooy yaa ngi jëmawut benn acquéreur bu ko jël. ça c'est des problèmes. mais xëy na kii moom jaayut bi ci mujj mooy mbirum terrain Omar Ndiaye jardin public bi boobu tamit coow li ci daal di am lépp. boobu j'ai mené les enquêtes nécessaires terrain bi ça a été attribué à Omar Ndiaye moo ko moom waaw waay ça sont les dernières informations que j'ai obtenues. Qu'est-ce qui le prouve par exemple yan enquête nga def. me le prouve mais j'ai demandé à des amis et tout ça ils m'ont bien prouvé que c'est le terrain appartient à Omar Ndiaye. mais am na conseil yoo xam ne ñu ngi fa Birane Diop docteur Birane Diop mos nañ ko dal fii mais moom daf ne enquête yi ñu fi def yëpp ba ñu koy voté moom mi ngi toogoon mais moomut li nga xam ne mooy faux et usage de faux lay Omar Ndiaye di doxal. en tout cas attribution bi nga xam ne état bi def na ko ci loolu laa mën a wax man mënumaa wax ci ay délibération kii mais attribution officielle bi état bi def Omar Ndiaye la ñu attribué terrain bi. ni ñu ko joxee nag xamoo ko. ça franchement je sais pas mais moom lañ ko attribué officiellement. mais enquête yi foo ko jëlee yooyu. non ça c'est par mes propres sources je ne peux pas dévoiler comme vous toujours journaliste du ngeen dévoiler seeni sources moi j'ai mes sources j'ai mené mes enquêtes le terrain a été attribué à Omar Ndiaye officiellement maintenant fu mu jaar ba ñu attribué ko kooku ça vraiment je sais pas. normalement léegi coow waru ci am terrain la war nga ko béy. principe terrain la moo ko moom. d'accord mais lotissement moom jàppoo ne am na problème Daara. non lotissement amul benn commune bu amul problème toutes les communes même au niveau de Dakar il y a des problèmes de lotissement les gens toujours boo defee lotissement bu baax ñeneen ne la lii baaxul ainsi de suite kooku ça c'est des tiraillements internes dafa am toujours ci biir commune mënu ci ñàkk c'est inévitable il faut muy am mais simplement il faut toujours que conseil municipal bi yooyu ñoo ci war def attention ñoo war def ay délibération yu nga xam ne yi vraiment jaar na fi mu war a jaar population yi yëg nañ ko ainsi de suite loolu moo taxoon man dans mon programme ce que j'avais demandé mooy que bu bés bu ma nekkoon maire foofu damay décentraliser les réunions du conseil municipal danaa ko jëlee ci maire bi dem di fekk nit ñi fañ dëkk ci seen biir koñ di waxtaan ak ñoom wax leen exactement ce qu'on veut faire ici discuter ci ñoom ba am lu nga xam ne moom nga tënk nga téye ko xam ne lii kat mooy lii ñuy bëgg boo liggéey boo fa bëggee def beneen attribution ñoom dañ ne la kat parcelle bii nga bëgg a def attribution bi ñun lii lañ fi prévoir lii lañ fi bëgg boobaa yooyu problème yooyu du am mais rester dans un bureau cloîtré ci benn koñ def seen délibération conseil municipal alors que xamuloo exactement ce que les populations en pensent c'est pas bon. tey jii ban regard d'une manière générale xëy na ngay def ci commune ba vraiment wax nga proposition léegi solution mais d'une manière générale tey nag ban proposition. d'une manière générale moi je veux pas di dugg ci ay d'autres considérations ce que je peux dire mooy wax naa la léegi man ce qui est mon programme. lan laa doon def bu fekkoon par exemple j'ai été élu maire je ne suis pas le maire il y a des choses yu nga xam ne du ma ci dugg bis bu ñu ma élire maire man s'il y a certains problèmes danaa xam naka laa koy régler. kon delloo ko gannaaw bu ñu la élire maire at yi ñëwaat da ngay sampar sa ndënd. je ne suis pas sûr que je me représente ça vraiment. nekkul delloo ko ba tey yaa ngi sa xel mi ngi nekk ci jiite. sama xel nekkul ci sama xel j'ai dit. bu ñu ma éliroon laa wax j'ai dit bu ñu ma éliroon ça veut dire mais yële lii ñëw yàlla ko xam man xaw ma ci dara franchement vraiment da nga sampaat sa je ne l'ai pas en tête je ne l'envisage pas encore une fois. D'accord.
mais xëy na biir parti socialiste laata ñuy ñëw jeexal parce que juróom-ñetti minutes moo ñu dese mais parti socialiste tey jii gis naa ñenn ay mag yoo xam ne ñu ngi daara donte ne ñu bëri ñu ngi transhumé mais tey la ñu gën a gëm parti socialiste dugal ka dégg naa ko mu ciy wax ki nga xam ne moo jiite section angle d'islam alors di la tagg na xëy na Cheikh Sidi Ndiaye bu fi amutoon lambay ñaaw ci biir parti bi mais d'abord parti bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa la retombé yan la ñuy am par exemple mag ñi nga xam ne ña nga fa xëy na bëgg ñoo transhumé jamono métti na Cheikh Sidi Ndiaye yaa neen gëstu. waaw non amul ay retombées ñooñu ñoo ma njëkk ci parti bi ay dugal kay yooyu nga wax y en a des milliers dans le Jolof c'est-à-dire que parti socialiste moo mel noonu je me rappelle daaw jéeg quand le secrétaire général Ousmane Tanor Dieng ñëw dans le Jolof def une visite on est allé dans un village benn vieux koo xam ne kii moromu dugal la génneel ko xam naa ma war a mu mag dugal tuuti parce que mu ngi ko génneel carte sa première carte du parti bi mu amoon je me rappelle plus de l'année ne man boobu juddooguma la génne wan ko secte ne ko kii mooy sama première carte bu mu jënd ci parti socialiste ça c'était extrêmement important kooku musta génn parti bi kooku Cheikh Ndiaye defalu ko dara Daouda Sow defalu ko dara keneen defalu ko dara kooku dafa militer par conviction ñi militer par conviction dans le parti socialiste kenn mënu leen a compter kenn mënul fexe bañ transhumé dem fenn c'est pas possible c'est le cas des dugal sa section boo dem da nga fekk ñu mel noonu donc ñooñu amul sax lu ñuy xaar ci man c'est des socialistes purs et durs toujours maa ngi jokkoo ak ñoom téléphone ñuy waxtaan toujours chaque fois bu dara xewee ñu ne ma kar wala ma ne leen kar wala ma ne leen wala ñu ne kar ma ne bàyyil ma rappelé la ñu toog waxtaan suñu waxu politique ainsi de suite. bu ñun yaakaar ne parti bi daan na Jolof tey la gën a dund parti socialiste. ah oui non c'est vous-même qui le dites yaa wax ne foo dem yaa ngi gis gaañ yi ñu ngi taxaw. non ay mag kay laa gis man kay gone yu bëritu. mag mooy lépp mooy lépp ñooñu ñëpp dañoo yore ay famille yore ay jarbaat yore ay doom ñooñu ñooy lépp mag yi heureusement que mag ñi la. tey na ñoom li ñu xalaat sax mooy ne ndax Cheikh Sidi Ndiaye nekkul ci tànk yi jox ko Bounama Sall wala. non Bounama c'est le secteur national à la vie à la ça c'est loolu mooy liggéeyam. non je dis département Linguère peut-être. non mais pourquoi pas. yaa ngi envisagé jox ko mbir mi. non pas jox ko lui-même en tant que tel bés bu ma toogee ba nga xam ne par exemple léegi maa ngi dañu on va renouveler soit je me retire ñeneen ñi renouveler ñu choisir ki ñuy jiital c'est pas à moi de choisir qui les remplace wala déet mi ngi mel ne tey quand tu parlais au niveau du parti socialiste amul kenn kuy jóg ne bon voilà Tanor man la choisir pour ma non ça n'existe pas au parti socialiste nii ñooy spéculer ku nekk di wax rek mais dafa am ay renouvellement dafa am ay yoon on a des procédures et des règles loolu mooy force parti socialiste procédures yooyu ak règles yooyu ci la ñuy jaar bés bu ñuy def ay renouvellement bés bu mooy quitté ëllëg wala keneen di quitté ëllëg keneen di ñëw wala Bounama di quitté ëllëg keneen di ko wuutu foofu mu toog c'est les mêmes procédures loolu la ñuy topp. mais comme léegi moom parti socialiste ay pro Tanor la ñuy dégg kii ay pro Khalifa Cheikh Sidi Ndiaye moom pro Tanor pro Khalifa wala pro kan. moi je ne suis pro de rien Tanor c'est mon ami c'est vrai c'est mon grand frère comme je te l'ai dit ba ma koy xam boobu y a plus de 40 ans maintenant 76 ak léegi ça fait combien d'années ça fait 40 ans à l'époque boobu waxuñu waxu kii ça c'est vrai mais ay pro yi amut li am parti socialiste mooy des règles et des procédures Tanor bu toppee les règles et ces procédures moom la ñuy topp et te loolu la topp depuis le début règles ak procédures lay topp tant que mi ngi ci yoon woowu dañuy ànd ak moom et moi je sais que jamais du génn ci yoon woowu. parce que Demba Ndiaye kay dégg nga ne ñu ne Tanor Dieng li mu violé ci li nga xam ne mooy charte parti bi kenn xam nu mu toll depuis 2014 amuñ comité politique bi dajewuñu. nit ñi qui peut le plus peut le moins xam nga li ñu koy ŋàññee mooy pourquoi mu bàyyi comité central poser un problème au comité central qui est composé de 1000 membres 1000 membres la comité central nee na lu tax ñu bàyyi fa comité central au lieu ñu ne dafa bàyyi comité central 1000 membres dem secrétariat exécutif 30 membres poser fa problème bi non ils disent que dafa bàyyi comité central dem jëli les CAD coordination CAD coordination c'est 27 600 électeurs loolu mën nañu ko reprocher nit non je ne prends pas 1000 personnes pour choisir mais je prends 26 700 personnes pour choisir c'est l'ensemble des coordinations ñoo jël décision tey bu ko jëloon tey daal di ne bon naa yem bureau politique parce que ce sont mes amis 30 personnes lañ je peux les contrôler ñu ne ah kii pourquoi mu def li voilà bàyyi na fi comité central donc la majorité pour prendre la minorité maintenant tu laisses une minorité pour prendre la majorité ñu ne dafa violer les règles dans quel pays nous sommes
violé wut mais ñoom Khalifa Sall ñoom ba bu ñu jàppee ne xëy na dafa bëgg a tayle seen parti bi rey ko. non yooyu xam nga c'est trop réducteur man du ma spéculer ci loolu dafa bëgg a tayle parti bi parce non c'est pas ça dañu nekk ci logique politique logique bi mooy bi ñuy def coalition et dans notre pays maintenant depuis quelques années kenn mënu fi dem élection te demoo ci coalition amul benn parti buy dem élection ne damay dem seul du ma ànd kenn damay dem coalition laay demee ñun on est déjà dans une coalition bu nga xam moom moo gagné élection yi ba yëg au pouvoir léegi ñu ne dañuy dem élection législative nañ bàyyi coalition boobu pour dem wuti beneen coalition pour faire quoi pour contre coalition bi nga xam ne yaa ko installé woon ak pour ànd ak ñan ñi nga xam ne yooyu yaa leen gagné yaa def coalition gagné leen est-ce que c'est logique que parti socialiste di bàyyi coalition APR di dem di ànd ak PDS pour combattre l'APR bi nga xam ne moom nga àndaloon pour daane PDS quand même il faut être logique. mais ndax Khalifa Sall tey li ñuy wax nii bu bàyyi woon tey coalition wu parti bi fii tout le monde a entendu day diriger une large coalition bu nga xam ne PDS bokku ci te yaa ko daaneloon. ay syndicalistes ak ay organisations paysannes. pourquoi faire et pour faire quoi pour aboutir à quoi pour daane un régime que tu as installé moi je ne comprends pas ça. xëy na parti socialiste dafa faloon gëm programme am léegi fal na ko mais nag xanaa nag du ànd ak moom rek wala mais candidature am kon du indi problème. on a dit qu'on dañuy ànd dañuy gagner ensemble gouverner ensemble c'est ça qu'on est en train de faire ñun ak ñoom ñoo nekk ci biir gouvernement bi ñun ak ñoom ñoo nekk à l'Assemblée nationale ñun ak ñoom ñoo nekk au conseil des collectivités locales ñun ak ñoom ñoo farandoo ay maires ak i communes maintenant on laisse tout pour dem ànd ak beneen coalition man li ma mënul comprendre j'aurais bien compris on va seul du ñu ànd ak kenn. loolu mën naa ko comprendre mais damay bàyyi coalition yi pour dem ci beneen coalition loolu mënuma ko comprendre. mais est-ce que da ngeen am comme candidat parti socialiste 2019. mais loolu accès guñ ci ñun dañoo am ay règles ak i procédures bii on a interrogé tous les militants les 27600 on va interroger les 27600 pour l'élection présidentielle on va interroger les 20 ça faites confiance à Ousmane Tanor Dieng sur ça. mais Khalifa Sall moom xëy na mën na nekk candidat potentiel. faites-lui confiance il est libre moi je pourrais être candidat. dañuy lancer li ñuy wax appel à candidature moom la ñuy lancer comme on l'avait fait en 2012 ku nekk candidat ku nekk Abdoul Ba qui est de Linguère a écrit on a examiné sa demande en bureau politique les gens pensent que kenn examiné wu ko bureau politique dañoo examiner sa demande en bureau politique ne Abdoul Ba jaarul ci coordination tout le monde était là il n'est pas membre du bureau politique mais demande am dañ ko examiner ñu ne kat Abdoul Ba comme jaarul ci coordination pour coordination avaliser sa candidature duñ ko jël en compte. donc xanaa kuy examiner candidature Abdoul Ba da nga examiner candidature Khalifa Sall da nga examiner candidature keneen ku nekk membre du bureau politique da nga examiner beneen candidature donc appel à candidature boobu yéen jàpp leen ne dana am et on va consulter la base les 27600 électeurs seront consultés pour la présidentielle mais de grâce quand une décision est prise na ko ñëpp respecte comme bi décision bi y a eu 83% de votants yu d'accord nañu ànd ak Benno Bokk Yaakaar pour les élections législatives présidentielles on va les consulter ils vont donner une réponse ba ñu wax na ko ñëpp jàpp. d'accord mais xëy na dañuy daal ne ci li nga xam ne mooy ñaari minutes lu jëm ci li nga xam ne mooy wàllu Linguère d'abord tey par rapport ak gestion le ministre Aly Ngouille Ndiaye ci département de Linguère ndax doy na la. waaw franchement doy na ma trop très franchement je suis très satisfait du travail qu'il est en train de faire. comparé yeneen non parce que bu amutoon influence bi ci war wax ak président Macky Sall duñ fa def lu tolloog 58 forages man mënu maa nekk Jolof dëkk fa yaroo fa màgge fa am fa ay mbokk ñii di bay ñii di sàmm ñu defalee lu tolloog 58 forages waxuma les pistes de production le travail bi PUDC actuellement def foofu ñu ko fay def ma ciy am lu ma ciy wax Aly Ngouille ci foofu nee na doyut na ko yokk donc il va lui-même continuer à faire les efforts nécessaires pour que loolu nga xam ne président Macky Sall def na ko fa mu yokk ko man du ma ne mukk dana doy parce que département Linguère c'est un grand département lañ fay daj xam nañ ko yàgg nañoo jógee Linguère di dem ay Thiel kii Gassane di fa jógee di dem ay Labgar di fa jógee dem ay Tessékéré lañ daan rencontrer ci difficulté ñoo ko xam bu ñu demee ba nga xam ne yoon yooyu da ngay ñëw léegi dugg sa oto di accélérer di dem te doo taxaw fenn doo dugg ci benn nid de poule wala dara loolu duñ ko def loolu sant ko yàlla. kon lu ay moromam jaar xëy na defuñ ko ci Linguère moom la ñëw def. non mënumaa wax loolu parce que la fa lañ xam nga lu ci nekk ak jamonoom
Sénégal gii bi muy njëkk en 1960 on était que 3 millions léegi on est 15 millions donc les besoins day augmenter toujours ku ñëw rek da ngay def li tolloog la jamono ju def xam nga toll nañ fi période bu nga xam ne bi Jolof manqué wul ndox parce que y avait pas d'habitants dëgg la wala dëgg te boobu loolu Daouda Sow ko fa defoon ak Maguette Lo te boobu doyoon na leen les premiers forages de Kamb et autres là ñëpp dañu daan jubilé parce que soriwutoon fenn foo dem am ndox mais population bi moo yokk nit ñi jóge ci yeneen àll yi ñëw dëkk si biir Jolof yokku ainsi de suite besoins yi day yokku donc du doy mukk lii ñuy def nii di wax 58 forages dans 10 ans danañ féliciter encore que fa ñëwoon defaat 60 forages wala 100 forages ça c'est clair. Diplomatie sénégalaise gis nga day yëngu na fan yii yëpp taxawaay bi Sénégal am ci Palestine naka nga ko gisee ba waa Israël mer ci. non Israël xam nga dañuy jàpp ne c'est un régime de droite moo fa nekk c'est presque des extrémistes mais amul dara lu bees lu ci am depuis 1975 le comité pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien Sénégal moo ko dirigé chaque année assemblée générale renouvelé ko sa confiance ne ko jiite ko 75 ak léegi ça fait 41 ans loolu dana am ñun ñuy diriger conseil de sécurité actuellement on est membre du conseil de sécurité mois de novembre yëpp ñun ñoo ko diriger nekk la présidence problème boobu am Égypte moo daan porté boobu problème pour indi ko aux Nations Unies cette année mu bañ koo porté beneen pays Malaisie ñëw porté ko Nouvelle-Zélande ñëw jàppale ko Sénégal toog di xoole bañ koo jàppale en tant que président pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien ce serait absurde yoon wi Sénégal daan jaar foofu la jaar amul dara lu ci bees lu ci bees rek mooy Netanyahu kontaanul te li mu war a bañ a kontaan mooy abstention Amérique la war a bañ a kontaan mais daan nañ ko def Amérique dóor vétoom cette fois-ci Amérique ñoo bañ a def seen veto moo tax résolution bi jàll mais du Sénégal dam daan def rek la def. mais diggante Gambie nag ñun fekkee na sax intervention militaire am na wax nañ sax Roumandane ne CEDEAO Sénégal lay yebal mu jiite ko. waaw ñu ngi ñaan yàlla ñu bañ a àgg ci loolu mais daal li nga xam ne lii moom moo am mooy que le président Yaya Jammeh moo njëkk a déclaré ne gagné nañ ko ci élection yi na joxe pouvoir bi jàmm am ku nekk dem Sénégal nag responsabilité am dana ko exercer jusqu'au bout mos na fee am loolu mosu fee ñàkk mos na fee am Sénégal exercer ses responsabilités donc Sénégal il y va de sa sécurité lépp ci responsabilité am dana ko def commencé nañ ko par la voie diplomatique ba mu toll fii Nations Unies condamné nañ Gambie waa CEDEAO condamné na leen communauté internationale bi yëpp condamné na leen donc topp nañ ci yoon wi nga xam ne moom la Sénégal tracé loolu nag ñu ngi ñaan yàlla ñu bañ a àgg ci li nga xam ne lii moom la CEDEAO décrété te mu transmettre pouvoir bi ci jàmm Sénégal nekk ci jàmm Gambie nekk ci jàmm. d'accord en tout cas amoon nañu mbégte bu baax dara la Cheikh Sidi Ndiaye waxtaan wi jeex na nga nekkoon suñu gan ci pencum Jolof ci li nga xam ne mooy Ferlo FM ak Jolof Actu ñu bay la nga tàggoo ñu doon déglu. voilà donc mbokku Jolof yi surtout ñu nekk ci diaspora beeg ñu nekk ci biir Jolof yëpp ñu ngi leen di sant bu baax yaakaar ne question yi nga xam ne daam posé na ko xëy na yaakaar ngeen ne xëy na jox nañ leen ci tontu bi ci war ñu ngi donc di yaakaar ne daal am ngeen ci satisfaction bu baax ñu ngi delloo gërëm di leen sant ci seen déglu bi ngeen ñu déglu. jërëjëf ñu gërëm ko sant ko Cheikh Sidi Ndiaye moom diplomate la ci retraite depuis 2 ans ubbi ab cabinet de consultation nekk tamit secrétaire général bu parti socialiste ci Linguère bokk tamit ci li nga xam ne moom mooy bureau politique bu parti socialiste ñu koy gërëm di ko sant mbokk yi gërëm leen yéen itam ñu doon déglu pencum Jolof Dame Ndiaye nekkoon ci kàddu gi gërëm waa Ferlo FM gërëm Jolof Actu jàmm ak jàmm